أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فصل لي أبدوغ لا في سننه أي سنام ñew ci sunna ñapp yi sunna lu fo sunnam ya to haddu def na len lim mislal faraid yi kam farata ya fi ma ci la nga xamne warada rotna manam jikna anil hawfi jele ci al imam al hawfi dil fiqh kay borom fiqh irsil rasal yaday ka siyari loxo mab medd na nga galax diko istanshiq na nga farax diko idan bobé wam sax te nga massa al udunayni ñaar nopi ña boko tan te nga japp tajdidan yasaluk ndox wastam ci dem te nga firu warudda te nga delo masar rasi massa bobba warati ban te nga toftale tukufa kon def na la fegal kul ba'sin wepp ay sunay njap mok faratay ñoo tollu ab lim lu ci la juroom ñett la ci bo topé ni al imamul hawfi yu andi fi nga baña faté ni al imamul hawfi bu dé ci farata yi dafa wañi xalil baram loxo yi muy farata dañ waxon ne ñenn ñi dañ ko wañi waru gar rek te buñ ko jappé farata kon juroom ñett sunna yi moy boy tambalé japp nga raxas say loxo ba fañu tak montar ba fañu tak jara yetti yoon ba ben yoon sax baxna du té sunna sa am galax ndiko muy ñaar sax ndiko muy ñett firu muy ñent delo massa bob bi muy juroom ndax bob bi da ngay dem dik dem bay farata delu ci ba sunna la moy def juroom yeesal ndox mi moy as ndox mi yees def ci baram yi bala nga massa nopi muy juroom ben ak massa nopi ci bopam bu juroom ñaar ak toftale farata yi nak ni ko alquran tegalé faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayni nga tegalé ko non nga xamné raxas kanam day jitu raxas loxo yi jitu massa bop jitu rag tanki tegalé bobu sunna la jomati moy sunnay japp faslu li abdog la fi fara'idul ghusli ci faratay ca ngaay